alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa sallim. Sëñ Alaaji Jibi Sey ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara. maa ngi lay fay yow Oustaz. di la laaj rek ci li nga xam ne xaw naa lembe suñu réew mi ci suñu média yi ndax ku ne xam ne ni média lu am solo la ci ab réew waaye buñ demee ba média daanaka la muy yàq ëpp la muy defar loolu ñu mel ni yéen dañ ciy soxla seen xalaat rawatina ci yi nga xam ne ñu ngi koy génnee tibbee ko ay théâtre di ci wane loo xam ne wax dëgg yàlla rafetul ci benn kilifa rafetul ci ndaw di ko seetaan wax ma laa kilifa gu toog ak ay njabootam ñu doon soxla ab laay biir bu bàyyi ko ci yow incha allah. waaw macha allah yaa Oustaz jërëjëf laajati nga laaj bu am solo te it dinañ sawar lool ci waxtu suñu xalaat média dafay lu yéeme loo xam ne mën nañ ne xarala yu yees yi xarañu doomu aadama moo fa yóbbu jamono xarañ googu nag doomu aadama waroon na ciy bàyyi xel yàlla mi ko jox ndax bu dee téléphone yi la muy joros yi wala muy télé yi nga xam ne moom la ñuy seetaan wala rajo yi wala moo xam fu mu mën a jaar ba ci Facebook beeg Instagram bi lu mu mën a doon doomu aadama moom la yàlla defal tawfeexu am xel ak xalaat ba mën a indil lu mel noonu jamono waaye loolu nag doomu aadama warul sàggan ba loolu mujj koo sax soppi mala waaye daf cee waroon a yéem boromam bi nga xam ne moo xañ loolu mbooleem bindee fi may ko xarala mu mën a sàkk lu mel noonu su ko defee moo di ko jëfandikoo ni ko suñ borom gërëm yi benn waxkat dafa wax ne la science n'est ni bonne ni mauvaise c'est l'homme qui est bon ou mauvais. L'homme bon utilise positivement la science, l'homme mauvais utilise négativement la science. dane xam-xam ba ci wàllu xarala yu yeesee lu mu ci mën di doon du téléphone du internet du lenn loo xam ne dafa bon waaye nit mooy baax wala mu bon nit su baaxee jëfandikoo wee ko lu baax waaye nit tam bu yàqoo daf koy daal di jëfandikoo noo xam ne lu bon a bon la. léegi nag li yéeme ci wàllu média moo xam vidéo la wala audio wala moo xam image la boo ci génnee lu bon loolu daanaka da nga koo wàllu sa morom bi nga xam ne xëy na àggul ci am capacité mën a tànn li nga xam ne moom la war a roy ci média ak moom la war a romb ci média te ñooñu ñi ci gën a exposé mooy ndaw ñi ndaw bu seetaanee film mën naa bañ a xam kan la ci war a roy comme ci war a roy masalan ñun bi ñuy nekk xale di déglu moo xam musique la wala di seetaan ay clip américain li ci ëpp boo ca noppee sax boo xefee na waaj a solo ci clip bi na ngay bëgg a solo ji na muy comporté waa ci wàllu takk jaaroo takk fulaara takk nangam dala koy daal di këpp muy mbalit boo xam ne jamono jooju da ngay yaakaar ne du mbalit parce que da ngay yaakaar ne lu xew la waaye boo demee ba am taw féexu gën a màgg tuuti gëstu rawatina sax ci sa diine xam li la yàlla jël loolu lim la bàyyiloo da ngay dem ba rëccu loolu nga doon def moo tax ñun nag ci suñu réew yi dañoo waroon a fexe ba suñu média yi di yëkkati nit ñi seen niveau ci xalaat ci wàllu xam-xam ci wàllu rawatina suñu diine ji nga xam ne muy lislaam te lu ko gën a tedd ci kaw suuf xool waaye malheureusement léeg-léeg nga gis ci seen yoo xam ne man li may gën a yéem sax du ka xalaat film ba waaye ñi nga xam ne ñoo koy joué parce que am na rôle yoo xam ne képp kuy jullit rôle buy yàq pas-pas la te ku sa pas-pas yàquwut doo ko joué pas-pas bu yàqu kese mooy tax nga ne yow di nga def ci télé bi loo xam ne rawatina internet nga xam ne luy denc ñoo la ko dàq nga nekk ndaw tey joué scène boo xam ne dootul effacé wu ba ila abat sa doom dana ko gisi bu fekkee amagoo doom boo amee doom sa doom dana ko gis te mën na la cee xeebe ba faw parce que day xëy gis waajur woo xam ne waajur ngir def lu mel noonu waajuram def moom sax benn waaye dañu mas di waxtaan mu ne ma day tux moom day jëfandikoo cigarette ma ne ko est-ce que yow bëgg nga am doom joo xam ne ni ngay tuxee noonu lay tuxee rawatina kuy tux leneen mu ne ma déedéet ma ne ko est-ce que xam nga ne yow doom nga joo xam ne yaa ngi tux maanaam yow li nga bëggul yaa ngi koy teg say waajur yow bëggoo doom juy tux nga wëlbati ku nekk doom juy tux ci sa waajur léegi nag waajur bi ñu bëgg a jox rôle wala futur waajur bi ñu bëgg a jox rôle boo xam ne daf ci xaw yi suturaam def ci loo xam ne moom bëggul doom joo xam ne dafay gis muy def loolu wala moom bëggul waajur boo xam ne dafay def loolu mais pourtant mi ngi teg loolu doomam moom wallaahi muy lu doy waar moo tax acteurs yi nangu ñu leen di jouer yenn rôle yi da ngay yéemu ci yàlla ndax ku yàqu pas-pas mën naa jóge fële indi xaalis bu bari waaye nag ku yàqu pas-pas la muy fekk rek jouer lu ko yenn rôle yi xalaatu ko waaye bu dee borom pas-pas boo xam ne mi ngi bàyyi xel ëllëg te ëllëg gi gën a gàtt sax mooy boo nekkee mag waaye ëllëg gi gën a sori mooy barsàq ëllëg gi gën a sori mooy yowmal xiyaam loolu ku koy bàyyi xel am na loo xam ne ku la ko bëgg a def loo fii siiw jaru ko
bës jaru ko àdduna jaru ko xaalis jaru ko dara jaru ko ndax saggu sàggeeku boobu ak toroxtànge boobu ngay teg sa askan wala nga di ko teg sa njaboot loolu alal jaru ko dara jaru ko te mat naa bàyyi xel ndax jigéen bu ci sàgganu futti sa yaram wane ci loo xam ne kenn wane loolu la ko bés bu la sukuraat dikkalee di nga ne ah lii la jaru ko woon te balaa sukuraat xalaatal bés bu màggetee nga xam ne booba yaa ngi tëdd ci lalu hôpital tawat lool feebar lool wala sonn lool image yooyu des ba léegi nga xam ne nit mën na la ko envoyé sax ëllëg fekk booba yaa ngi màgget yow wala boog yaa ngi gën a xeemem diine tey parce que mën ngaa sàggante bu subaa nga farlu jamono bi ngay sàggan bés boo fi tourné loo xam ne musiba naaru laay la mën ngaa tuub nag yàlla day jéggale bàkkaar bu ne waaye bés boo tuubee càggante ga nga doon def démb moo xam film la moo xam wax ju doyee di la wala lu mu mën a doon bés bu ñu ko tegaatee sa kanam di nga am kersa loolu nag mat naa bàyyi xel moo tax doomu aadama dafa war a bàyyi xel ëllëgëm doomu aadama dafa war a bàyyi xel ëllëgëm man baa am lu ram bindu jaafa sa yandamu Sëñ Tuubaa nee na ku jël lëndëm jëndee ko leer di nga réccu laa tasari dunya bi wax la yaa fataa sa àdduna bii it bul ko jëndee mu ko sa àllaaxira ndax àdduna bi yàgg-yàgg ci jeex la jëm moo tax média dafa war a jouer rôle yeete rôle jàngale rôle ak niveau yi ñu fexe ba nit ñi di xalaat lu baax di wax lu baax di dundee lu baax te loolu liñ ci mën a génnee te suñuy maam liggéey ko kenn xamul nu mu toll tey ñu yaakaar ne ñun duñ dara tubaab bay dara ba tubaab bi nu mu defee nu mu doxalee ñu yaakaar loolu lañu war a indi ci suñu chaîne de télévision yi te loolu ñàkk xam ne bëgg buzz la rek ak bëgg a siiw rek te buzz boobu ak siiw googu jaru ko li nga koy jëndee jaru ko réccu rek lay jur bu ëllëgee waaw loolu nag wax dëgg yàlla na yàlla defal tawfeexu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci yëngu ñu bàyyi ko xel waaye ku fi bàyyi jeexital boo xam ne boo màggatee réccu ko wala boo faatoo réccu ko su boobaa yaa ko yëg rek ndax kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waaye def boppam suñ tuwaa da ko daan wax te moo toll ak ay alxuraan bi suñu borom wax ne fa man yaamal misqaala zarratin xayran yarahu wa man yaamal misqaala zarratin charran yarahu lu waaye def ci lu baax gis ko lu waaye def ci safaan nit gis ko kenn tooñul kenn sa bopp ngay tooñal su boobaa yàlla na yàlla defal tawfeexu xam ne daal ak bonte jarta siiwee daal te fi mu ne gannaaw Sénégal dañoo am kersa am na yoo xam ne ku bëgg a siiw rek def ko bépp film bu bëgg a siiw xottil war ma rek nga xool ndax baaxoowu la am ci réew mi saa boo xottee war ma léegi nga siiw te siiw dafa jaral ñu baree lu baree waaw moo tax ku yemoo ko waajal sa xol waajal sa pas-pas ba nga xam ne yu bon yooyu ñuy bëgg a siiwee di ci jaar ci ay scènes yoo xam ne ay séquences yoo xam ne yu bon a bon la nañ xam ne ku bëgg a siiw dina ko jéem a laal parce que ci lay jaaree jaay produit te li nga koy jëndee di wax dëgg yàlla pas-pas bu ñoom jullit xàqal nekk ay taalibe pur yoo xam ne dañuy sàng leen yàlla sàngloo dañuy wax leen yàlla waxloo dañuy jëf leen yàlla jëfloo lu dul lii yëpp gën yàlla nañ yàlla boole sa ñooña wasalaamualeykum wa rahmatullah